kilifa yi ñàkk baat wajur yi ñàkk baat ci seen doom ñàkk mën-mën ci seen doom nga xam ne xale yi di leen di yar mooy mbedd mi ak touriste yi ak société yi wan yi nga xam ne dañuy dajale seen alal dajale seen jëmm di fexe luy génne nit ñi ci lislaam te nit ñi duñ ko xam te mu bari lool xale yi xeex seen i waajur ne dépassé nañ leen ñii seen jamono passé na boo leen waaree leen kooku day wax lu amul rek li muy jaay amul lu gën fontoo loolu lépp lu koy indi di xol bu wow ak réer boo xam ne daj na ba wër nit ci kanam gannaaw ndeyjoor ak càmmoñ mu lab ci biiru réer seytaane nag sàkk ay baat yoo xam ne moom la leen di sax ñu di ko tontoo ñu leen di jëmale ci yoon bu baax ñu naan démocratie liberté droit yi kenn xamul te yooyu yëpp jëme nit ñi safara nekk ñu dem ba góor bi dund lu jigéen jigéen bi dund lu góor loolu yoo xam nañ ko ci mandarga yi mu dugg jamono waaye meew yàlla di gën a tere ci jaam bi yàlla bind def ko muy góor mu def ko muy jigéen wala ci yàlla def jigéen mu def boppam góor ñu dem ba jamono dimbali leen ci ba docteur yi maa fekk boo xam ne góor la woon ñu def ko jigéen góor jigéen ñi dem ba dajaloo kenn rusatul ne moom laa kenn téeratu ko di daw kenn fajatul di gën moom tànn ñu jox leen droit de cité wax droit de cité ñu dem ba dajaloo am seen association laaj seeni droit am ko ba def seeni congrès yooyu yëpp soxla koo ci laf nañu yaar kenn yaaratul laf nañu ci def kenn ñu ko ñu ne démocratie bu nekk yaa moom sa bopp lu neex waaye def kenn sani na kenn dara pas-pas yi woyof daal di doyati ki gënoon a jóg yàlla ci adduna yàlla jaral na ci ko loolu jaral na ci ko xeex jaral na ci ko ñu tëj ko jaral ci ko ñu dóor ko te saxaaba yi ñu daan leen naq ci ndox mu tàng daa leen tàngal ay ñel di ko teg ci seen yaram di fokk seen i bët di la yóbbu ci naaj mu tàng woowu ci doj yi di yëkkati ay doj bu peese ay centaine de kilos di ko teg ci seen sën yi naan leen wet leen ñu bañ ñuy fas nga fas si teg ko ci bopp doomu aadama di ko siyee ba mu nekk ñaari jëm bii xaaj tëdd fii bii xaaj tëdd fii ngir mu bàyyi ci ñoom te du ko def mukk kon pas-pas yi ak ngëm gi woyof dellu gannaaw ko mën a tudd dara ba nga xam ne dootoo xam ne jullit bi ak jullit bu ñaari jullit di xeex jullit bi xolam du bu jullit ak ñi ko di xeex jullit bi xolam du fas jullit bi yéeneetul kenn lu baax lu ci xaritam wala ci am njëriñam su yeboo di yëpp su yeboo di leneen nga xam daal yëpp li nga xam ne moom la xol jullit war a yëpp moroomam jullitam dara dëgg fi ci jullit lañ lépp ba mu jeex tàkk jullit ñi soppi seen xol soppi seen i cër ba soppi seen i jolaay soppi seen lépp ni sallallahu alayhi wa sallam jiw bu dee tiit na xew-xew yooyu am yëpp ñu xamal ñu bëgg a am ñu bëgg a am di musiba mu bëgg a def kenn ci biir kenn ci def sax sa xel te suñu borom maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni jinne wala insa illa liya'buduni nit ñi ak jinne yi bindoo ma leen du dul ngir ñu jaam ñu yàlla rek yàlla jaam bi du ko jëriñ dara ñàkk ko jaam wala mooy koy du ko wàññi dara li ko digale jaam yi xéwal bi nekk ci jaamu yàlla ak xam ko liggéey bi yéene ba wàcc leen ci kaw suuf digal leen ko defal leen jàpp ni doo xam ne mën nañ ko ndax yomal xiyam ku layoo rek ñëwee la ndax yàlla santu jaam bi du mënul waaye li nga mën lépp da nga ko war a def su fekkoon ne jullit ñi
jëfee nañu li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal moo di man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa huwa ad'afu l-iimaan yéen jullit ñi képp koo xam ne gis nga lu dul noonu luy yàq lu bon lu yàlla bañ na nga koo war a teg sa loxo maanaam ci sa jëf na nga xam sa loola na fexe ba loola dañ bu fekkee ne mënuñoo ko na nga ko fexe ci sa lamiñ na nga ca wax te ñëpp xam ne lii wax bi bu fekkee ne wax mën na moo di nga wax ko mu dañ bu ko mënulee di nga wax ba ñëpp xam ne def nga ci sa kem kàttan bu fekkee ne sañuloo caa wax wala mënuloo caa wax mënuloo koo dindi itam ci sa jëf na la naqari ci sa xol ba nga xam ne koo dajee xamal ko ne ko lu ñaawal yi def fexeel ba loolee nga mucc ci nag ëllëg nangam lay indi mu naqari ci sa xol nga fexe ba sot loola la ci kaw waxtaane ko ba jullit ñëpp xam ko ñu watali ko loolu lañ leen sant bu fekkoon ne jënd woon nañu loolu jàmm na ñooy waaye duñ ko jëfe doomu adama fàtte lu doon teraanga ji ñu war a teral nit teraanga ji mu war a teral boppam fàtte segu ci ay cëram yépp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg ñu dem ba di gën a bon ñu di ko wax góor jigéen ñu dem ba am droit de cité am droit yi ñëpp am taxal am seeni syndicat seeni association seeni bureau bi daje seeni waxtu yi daje di laaj seeni xaq ni ko ñeneen ñi def te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi ci jëmm yi ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la ndax ku nekk yaa moom sa bopp liberté la ñu wax kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku jox seytaane boppam nekk ci matérialisme bu tëx topp bànnee xam rek kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ko jëm fenn lu dul foo yaakaar njëriñ lu teew dërëm boo def ci sa poos wala pop wala bànneex wala dara ji yëkkati ko rek la tax a jóg. ñeent ñëw ak si doomu aadama di ko xëccoo muy nashhadu boobu ngeen daan dégg nafsu ak seytaane ak hawa ak dunya yooyu ñeenti noonu yooyu xëcc doomu aadama bu nekk fa sax alkande gën a jege gis ay formation yi ay mboota ay ndaje ay association ay union yoo xam ne yu secret mu wër ne seen but du lu baax ci doomu aadama moo tax ñu def ko secret mu bari ñu farlu lool ca la ñu nekk di ca liggéey guddi ak bëccëg di def seen campagne di gagné ay adeptes di leen yee ca lool ànd ak di leen gëlëmal itam fab seen genn wàllu liberté fab seen ñetti kaari liberté di leen jëfandikoo ñoom ca la ñu bëgg di leen mosal tuuti lu ñu leen di naxee luy tax bu ñu dem doomu aadama de mu ngi ci li ñuy wax wéew yi li cin nit ñi ci kaw foofu ñu ngi ci wéew yi li cin ñu ngi ci gënu gaynde kenn dootu wormaal kenn kilifteef amatul kenn yiliful kenn kilifteef amatul palaasu jaamu yàlla ko lañ fa teg fépp fu ñu waroon a sujjoote dañ fa saw jamonoy mooy ak ñuy wax fus jamonoy sàcc ba kilifa di sàcc jamonoy matérialisme njëriñ lu teew rek xaalis rek ka takku moo compté leneen compté wu ñu ci des da ngeen di caaxaan bàyyi leen yooyu lu dara amul njëriñ xaalis a am njëriñ boo ko weddee mu ngi nii léegi borom xaalis bi dal di jóg ñu topp ci moom nga jaar fi kenn du la faale nga soxla doo ko mën a faj mu jóg dal di ñëw jënd ko loolu de mooy li taxaw loolu di xew léegi jamonoy fitna ak soxla yu bari ba jaamu yàlla xajatu ci jamonoy bu tubaab di wax la raison du plus fort soo doole yaa man yaa moom saw laye jub
sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon saadu taxaw lu dul jigéen maanaam ak góor jaam jigéen jur sangam àgg nañ ca soo juree ministre wala chef d'état sa sanga ngoog yaa ko jur wante yaa koy féete suuf de mooy sa kilifa jamonoy film yu bon ci télévision ak ci cinéma jamonoy journal yu bon ak roman yu bon jamonoy yàkkamti jamonoy gaawantu nag jamonoy électronique ak robot wala jamono joo xam ne kàttan la ñuy jaamu ak alal mooy jamono ji nga xam ne seytaane not na mën na nag léegi daan na bay bàkku seytaane man moo duma kenn xeexatul ak moom rek a wéeti géew bi moom rek a fi bàkku léegi sëñ bi mas na ne fekk booba dafa doon joxe exemple ci jamono bii nu toll man de baag bi dafa dugg ci teen bi ma taxaw di ko lugat di ko xëcc mu diis ba bëgg maa daaneel ci teen bi ma wàcc ko fa te dem xalaat leen nag seen xel ngeen seet loolu du ma leen ci wax dara na ngeen seet rek nan la loolu war a mën a demee yaakaar naa ne jamono ji lu nekk ak ji lu jëm mooy mooma daf leen di wër ne yéen ñii lu baax a leen tax a jóg seen nelaw yi ngeen fanq nelawu leen bu ñu fi jógee moo xam biir bu set la moo xam njël la ay benn ngeen ci nit ñi ñu leen tasaare woon ci ñi nga xam ne dara jëralu leen lu dul po ñu fanaan fii téeméer bu ñu wàññi benn la ñuy wàññi ci yéen ndax loolu seeni doom dana ko ñi ngeen mel dana ko mel yoon bi ñu jaar di gudde ñun ku juddu yaay yées noo ngi dellu ci jamono joo xam ne mën nga ne bu téeméer dee ñaare yi mucc balay yàgg ñu ak ci jamono joo xam ne bu junni dee ñaare yi dem àjjana yi ci des ñëpp safara buñ ko weesoo duñu àgg ci jamono boo xam ne bu fukki junni nit deewee kenn nay dem àjjana ndegam kenn dana ca dem yoon wii la doomu aadama yi jaar te gestu wuñu sax seen gannaaw doxuñu ndànk dañuy daw jamono boo xam ne dem nañ ba góor jigéen yi ñu reconnaître leen jox leen seen droit yépp ba ñuy def seen congrès yemuñu foofu ñu dem ba décréter ay loi góor ak góor di sëy kenn mosu koo dégg dara jaru ko ku am xel da nga tiit xaw ma nag ku xamul dara waa sow yi muy tubaab yi walbati nañu sunu aada yi walbati sunu xel yi walbati sunu defin walbati sax sunu xalaat yi walbati sunuy bëgg-bëgg ak lépp ñoom rek la ñuy roy waxuma sax fii xëy na ci Tuubaa gi waaye demal ci dëkk yu mag yi looy gis loo mësul gis rek loo foogul woon ne dana am rek kenn du wax kenn dara def amatul bu du seetee nag xaddis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci mujj jamono seet jamono bu def lu dul tiital nu rek mbir yi doy na waar ban jamono def ban wax liberté moo am solo liberté nag dafa am ay limite dañ ko war a xàmmee ko xam li la liberté may ak lim la mayul nga xàmmee ko liberté tekkiwul rébellion tekkiwul li arab di wax tamarrud féttéerlu ci kaw àtte yi di def la neex loolu bu liberté nit seen muy ci suuf di dund war na am royukaay bu amul royukaay rek seytaane lay doon royukaay wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin
wa innahum la yasbiqayni xubisa alxarinu ndagam buñ demee France ci 17e siècle rek ñu gis benn bindikatu théâtre ci naan Molière mu di ñu ñaax ci bu ñu yéemee nit ba naw ko lu mu def rek mu naw loola duñ seet la baax ak la bon bi mu naan quand une personne on prétend se régler c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler mu ne ce n'est point l'apprendre pour exemple que de tousser et de cracher comme elle nit ki laay def sama royukaay dama koy roy ci lépp bay saqate ni muy saqate di taflee ni muy taflee di ñandoo ni muy ñandoo demaat dëkk ndofa ngoog bu mat sëkk ñu am nañu royukaay yu bari waxuma la dara waaye buñ delloo woon ci sunu mag ñi ci jóge rek ñu ñu dundee woon ñu ñu jàngale woon adduna jàngale ñu ko àllaaxira jàngale ñu ko diine dara du ñu jàngal ci adduna na te dara du ko fëkk amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn benn jublu pour Sëñ Tuubaa